un buen resultado el equipo local de Aliou Félix Cissé Sánchez El y Tactico tratar de soñar yow laay conseguir waxal xool ma un buen fii resultado del fexeel equipo ba bul local fi de teg Félix classement Sánchez Fagadaga y tratar de tersulu ko classement Fagadaga moom mooy lan soñar booy conseguir xamoo la Copa del classement Mundo. Fagadaga Sí, está sucediendo, mooy classement Totti, def lu la y neex lo ven en el toj momento kaani paccal lingom permanentemente a partido con Iniciar el bii juego. passé ñetti milieu défensif la teg mel ni équipe nawetaan buy joué contre Brésil ay amul défendre de dugalal ay milieu offensif sa attaque sa koñ et sa gagne waaw waaw gis nga soo leen xullee ba Qatar technicien yi gagné leen ma xam ne yéen doo leen tous ay lekkatu jëlu yabooy ngeen Por el costado izquierdo se vino con todo el conjunto, será el centro que llega. gars yi bàyyi leen passante bi ngeen attaqué waay ¿Dónde fue el arquero? Qatar ngeen jàkkaarlool de du Brésil Boulaye Dia cokotaan na camp yi Boulaye cokotaan na camp yi gars yi géré leen ko de léegi mi-temps Y encuentra el primero, cae el anfitrión. Senegal 1, bailan en las tribunas. Qatar 0, lo hizo. Iniciar el juego, pita Antonio Mateo. Guani Ndiaye, Sarr en el yoo xam área, nga loolu Sarr y el remate Dumbe afuera. noppi laajuma El la atacante del bul ma Watford. jaxase ak yàlla de Toda él que reclama el suñu mi-temps yi dinaa dem juma saque de arco, dice. El par roba la arbitre sifflé na mi-temps xaaral ma dem julli ji y la gars yi ñëwaat naa de juma laa nekk rek dégg yuuxu yi ndekete Sénégal moo dugal deuxième bi dégg naa Famara moo ko ñeex Qatar technicien yi am ngeen problème de Viene de Iliman Ndiaye vuelta dem na por de afuera Senegal. dem na Bamba tiene el gol, gol, retiré na gol, ko gol. Bamba ñeex na ko dugg na Senegal les Sénégalais 3 les Qatar techniciens 1 Cuando mais Qatar Iliman se Ndiaye mii ndeke day balan kii c'est un joueur à suivre Senegal, gol de Bamba, lindo derechazo cruzado. ¿No? arbitre tas na match bi Hola amigos, Sénégal gagné na bienvenidos Qatar al canal de YouTube gars yi Latifou. dem leen ngeen En noppalu este video les voy a traer Aliou los Cissé mejores yow laay waxal El ataques y Tactico goles de commandel Qatar suppu versus pour Senegal. gaynde yi tay si ngoon Al minuto 15 suppu yeelu vieron mbote con peligro suppu yeelu mbote waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you